dikkati naa tabaski ji wees na dey laataa baalunte àq yi imaam yi gannaaw julli it gi daal di dañuy jagleel seen xutba yi nag delloo si nit ñi ay xutba yoo xam ne saf na sàpp jagleel ko askan wi amul raay mbel la waaye waxante dëgg ci ni Sénégal di doxee la imaam yi daal di doxalee critique yéen kaay daal di may xamal ne législative yoo xam ne daal dinay amuk dal élection yoo xam ne fitna du ci am sénégalais duñu gis ni fitnaal nañu leen ñay politique ak ñàkk politique duñu gis ni waroo am na fi waaye tam jafe-jafe am na fi loolee la imaam yi bëgg waaye tam mbëggeel jëmale ci sénégalais ci seenug biir ku ne bëgg sa moroom waaye tam mbëggeel jëm ci réew mi nga xam ne ñoo ko bokk mën ne su ko séddoo muy réewum Sénégal respecté dëgg-dëgg sunu nguur yi imaam sàkku na ko ci askanug réewum Sénégal waaye tam di nangu dogalug yàlla sunu borom subhaanahu wa taala loolee it imaam yi sàkku nañ ko sénégalais yi jëfee ko ci crise politique bii ñu daal di nekk julli ci nag daal di jox nopp imaam yi daanaka wax ji doon na génn muy respecté suñu nation bii di réewum Sénégal waaye tam responsabilité yi nga xam ne politiciens yi am nañ ko ci réew mi ngir nag dagat baatu askanu bu mu leen jaral soob réew mi ci fitna jàmm rek imaam yi daal jàmm la ñu wootee critique yéen carrément président Macky Sall dafa mel ni moom la woote de ndax nag ci période campagne bi moom président Macky Sall xam le na ni du période boo xam ni it ñàkk jëfee yoon daf fi war a am waa aar sunu moomeel ci l'évidence yéen kaay daal di xamal président Macky Sall ne ko ñett rek lan lay yóbbante yow président Macky Sall ñett rek ba ca njëkk moom moo di juróom fukki simili la courant coupé ca méridien président daanaka nga ñàkk tooy xipp yow président Macky Sall daal di nag dàqalu ay directeur te askan wi nag dëkkee xuy xapp goo xam ni xamuñu kañ lay tàmbale kañ lay jeex te moo ne day daanaka loolu safu la tabaski bi nag metti lool ci góorgóorlu ren njàqarek tiis dong la ñu mën a liir ci kanam yi loolee mel ni lu la saful waa aar sunu moomeel xamal ko ni kaw gaa ngay lakk ndax mettit rek ci wàllu dund ak jafe-jafe waaye loolee aar sunu moomeel ne mel ni yëngalul président Macky Sall réew mi quotidien daal di may xamal ni waaye de président Macky Sall la mu wax leer na nee na nag nervi yi ci boppam nañu ci wax ci campagne électorale bi violence ci boppam la ñu bëgg mu daal di dakk ci réewum Sénégal lu toll ci juróomi téeméer fukk ak juróom benn ci ay détenus moom président Macky Sall baal na leen réew mi ne ma waaye imaam yi daal dina ñuy wax ci non violence les fa yéen kaay ne ma Ousmane Sonko day fa mu ne woon jógu fa xam le na ni moom Ousmane Sonko lañ koy jiñ ca kàddoom yooyee mu wax ca Casamance moo tey jógu ca benn yoon Ousmane Sonko xam le ni kàddu ya mu waxoon moom lay dëggalaat tant que changement amul la mu waxoon ci président Macky Sall la Casamance lay dëggal président Macky Sall na mu nennoo Casamance daal di leen di cibler di leen stigmatiser loolee la war a dakkal Ousmane Sonko ci yéen kaay bi ba tey ne yeddkat yeeg ne ñu jubalkat yi nga xam ne dañoo profitoo nag ci sama génn gii ngir jor may xeer bu ngeen amul courage ak sañ-sañu naqar lu président Macky Sall jëf ju ñaaw ji mu dëkk ak ñun dëkkee ko it askanu Casamance noppi daal day doon li gën moom Ousmane Sonko daal di xamle ni fa nu jëm ëllëg ak président Macky Sall day leer amu fa moo tax nag moom Ousmane Sonko ci yéen kaay bi muy sàkku ci sénégalais yi ñu daal di nag teral mbir mi demuk Macky Sall daal na gaaw ña justice ak yoon daal di ñor nanu jug ci président Macky Sall mii balaa lambaay di ñaaw vox populi ni moom Ousmane Sonko kay daw ci leer na dafa xamle ni président Macky Sall ci boppam dafa am problème ak Casamance moo tax nag yeewi askan wi war a am majorité ci assemblée nationale ngir mën a yër ay liggéeyu président Macky Sall vox populi dama Aminata Touré day jor na Ousmane Sonko xeer ba maar day taali xamal ko ne nag Casamance moomoo ko kon bàyyi def ko sa yëfu bopp dafay li gën moom Mimi Touré daal di xamle ni damaa gisul lenn lu war a mën a tax nag Ousmane Sonko jàpp ni moonu gën a nekk doomu Casamance direct news jox kàddu Babacar Justin Ndiaye mu daal di dikkaat bu baax a baax ci coowal Ousmane Sonko le Casamance gi moom Babacar daal di xamle ni ban ko falee ci maire bu Ziguinchor de janvier ak tey Ousmane Sonko dafa mel ni ku gën a boole boppam te Casamance waaye mu ne local boobee nga xam ne da koy wax te fanweeri at ak juróom-ñett Casamance nekk ci fitna du li gën ndax nag loolee day tax ñenn ñi jàpp ne indépendance su Casamance moo tax a jug Ousmane Sonko xeexub Casamance bi day doon li sérieux te di ko waxtaanee foo tollu doonul li gën la gën kay mooy Casamance am jàmm waaye tam nguurug Sénégal fexe ba Casamance googee jàmm gi daal di lalu ndax nag jafe-jafey Casamance day duñ ci gën a gaaw mu gën Casamance googee séparé ko Sénégal du li gën ndax nag la mu làmbool ci frontière yi la Ousmane Sonko am na audience ak Ambalo yéeni kaay Pape Diogoy Faye bi ne tey laa leen di leeral nag lu ko waral ndax Ambalo ci boppam mi nga xam ne mooy njiital CEDEAO dëggal na ko xam leen ni nag Ousmane Sonko moo ko sàkku Ambalo nag daal di dëggal Madiambal Diagne yéeni kaay bi dama président Macky Sall yëgoon na boobule audience Ambalo ne c'est normal ndax nag Ousmane Sonko la xew ca Guinée Bissau da koo intéressé Ousmane Sonko it xamal Ambalo ni ko su ñàkkee élection yi dina nangu résultat yi le quotidien ne terewul day daal dinay kalaame nguurug Sénégal moom ca cour pénal international waaye plainte bu Ousmane Sonko bi dañu koo daal di dàq mbir mi nag ñu daal di koy classé sans suite Sud Quotidien ne ma boobu day ña ngi ca waajtaayu élection législative yi campagne bi daal di door waaye tabaski bi daal di koy muur L'Enquête Quotidien daal di may xamal ni campagne bi day gaayu tiit nañ ci lool akub violence yéeni kaay bi ne ma Antoine Félix Diome daal dinay publier ab arrêté boo xam ni day tere ñu yor ngànnaay ci waxtu campagne bi source aane ma yeewi askan wi day ña ngay organiser wu rek ngir fas yéene nag dal ci kaw Benno Bokk Yaakaar fukki fan ak ñaar jàpp fukki fan ak juróom-ñett ñoom waa yeewi askan wi duñu def ay meeting caravane la ñuy amal daañu dem Tiwaawan
Tivaouane Mbour Fatick Kaolack Kaffrine Tambacounda Kédougou Matam Linguère Mbacké Diourbel ak Bambey Ndakaaru nag ñu daal di fi ñëw ñaar fukki fan ak benn jàpp ñaar fukki fan ak ñett ci weer wi Ziguinchor ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru juillet fas yéene nag dugg ci grande ville yi am ca ndam ngir koñañal président Macky Sall source aanema waaye Mimi Touré ma nga ca campagne ba de daal dinañ koy dalal nag dal gu rëy ci diwaanu Mbacké waaye tam ca Touba l'observateur daal di may xamal ne xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké day daal dina fay xamle ni saa bu xëyee daal day gën a am yëg-yëg ci président Macky Sall source aanema kàddu Serigne Mountakha Mbacké yi day daal dinay bégloo Mimi Touré l'enquête quotidien daal di may xamal ne booba day président Macky Sall ma ngi ci jubóole gu rëy diggante Racine Talla ak Aliou Sall ca palais ba l'info yéene kaay ne ma Papa Mamadou Seck bu ñu ne woon dafa bokk ci force spéciale bi day administration pénitentiaire bi xam ne na ni daal dinay gàddaay daw l'observateur daal di may xamal ne daw goo xam ne nag mën naa andi jiixi jaaxa ci xel yi ndax nag communiqué bu administration pénitentiaire def ci daw gii daal dinay teey xel lool laaj bi samp dëgg-dëgg moom moo di ana Pape Mamadou Seck yendu leen ak jàmm mbokk yi